wolof yi dañuy wax ne nit bu xamatul fa mu jëm dafa war a dellu fa mu jóge mu mel ne jamono bii ñu toll ñu bari dañoo gag ñi daan jiitu di wone aw yoon sax dañoo gag ba xamatuñ fu ñu jëm mel na kon ñu tekk taxaw gestu suñu gannaaw xool fa nu jóge woon seet nu ñuy def dana ci baax lool. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daf daan wax ni murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. da doon wax ni jikkoy murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. ëkk nag bu ko waxee dafa am lu muy tekki ëkk dafay dëgër fi mu nekk ba nga xam ni lu dal ci kawam dina gaañ te it ku demoon ba jublu déjji ak ëkk it lu ci bari mbooloo ñooy jàppalante ñu am doole yor ay baaraam yi sonn ci lool dal ko mën a déjji loolu dafa am lu mu jubloo jàngale waaye mu ne murit wërte jikkoy xob xob nag mooy loo xam ne bu ngelaw ñëwee daf koy jël rek ngelaw lu ñëw rek mu ànd ak moom dal te mu ne ki yor jikkoy xob ba ngelaw lu ñëw jël ko yóbbu mën na koo yóbbu ba dugal ko ci kàmb goo xam ne ngelaw loolee ko fa dugalum sax bu ko fa bëggoon a génne waat du sotti. mu mel ni loolu yi mu wax moom la Sëriñ Mbay Jaxate wax ni murit bu dëggal dafay dog lëf ndelëf du ko dog day cor lëfit dal di waaxu wéy ndelëf du ko cor. mu mel ni loolu lépp dañ koo jànge ci waxi sëriñ bi rek sëriñ bi dafa wax ni wadum ala alladi law jaaka al mawtu kama xat sabatu mu ni li nga xam muy dëgg nga nekk ca na nga ca way ak doonte dee daf la cay fekk. waaye loolu sëriñ bi wax it mu mel ni mooy itam sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit du nekk li ñuy wax immaa nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne al toppe lay doon fa mbooloo mi jëm rek mu ànd ak ñoom moom la wala fii tudde ma réerandoo nga xam ne bu ñu réeree jóg rek mu réer ànd ak ñoom. mu mel ni loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom moo ko jëkk jàngale ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru ida laqitum fi'atan fasbutu dafay digal jullit yi ni leen bu ngeen demee ba dajeek ab kuréel ci ab guerre na ngeen sax dir téye seen bopp bu dëgër te jamono bu ne ci guerre boobu yi ci lañ nekk loolu daa mat di xam ni jamono bu ne ñu ngi ci ab guerre dafa doonoon nag guerru ngànnaay jamono bi ñu toll mu doon li ñuy tuddee al ghasbul fikri muy guerru xalaat guerru xel jamono bu ne li nga nekk am na ñooñ buñ sañoon nga dal di fay jóge nu mu gën a gaawe te bàyyi ko waaye loolu lépp sax tekkiwut ni ñooñee di la génne ci li nga nekk dañoo jàpp ni lañ nekk dafa gën am na ñu jàpp loolu waaye ñu bari nag lañ jàpp xam nañ ni baaxul waaye li ñuy wax bukki bu lakkitaat day bëgg moroom dañuy xam ne lañ nekk wérul ñu bëgg kenn bañ a nekk ci lu wér am na ñoo xam ne noonu lañu lay jëlee ci li nga nekk te léebu ci dañu nekk. mu mel ni kon tànn gii nu tànn al ibaada ak xidma maanaam Sëriñ Tuubaa mooy jëf ji gën ci jëf yi loolu lu mat a xam la laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. nit ñi nag dañoo baaxoo bu ñuy xamle nit dañuy wax ne diw doomu diw loolu moom nit noonu la baaxoo waaye sunu borom moom buy xamle lëf du ko xamle ci ne diw doomi diw moom bi muy xamle boppam dafa wax rek mooy kan innaniya ana allahu laa ilaha illa ana ni man mii maa yàlla amul benn buur budul man
moom bi muy xamle jëmmi boppam dafa wax rek mooy kan waaye bi muy xamle kan mooy yonente bi it néewul Muhammad doomi diw ak diw waaye dafa tudd aw turam xool liggéey bi mu koy liggéeyloo mu wéer ko ci Muhammadun rasulullah Muhammadun rasulullah wa ma Muhammadun illa rasul Sëriñ Tuubaa bi ñëwee yoon woowu la jaar yoon woowu suñu borom jàngale ci alxuraan ndax alxuraan da di nu mu waxee am njàngale la léegi nag ku bëgg a jàng mbaa nga bëgg amul dégg fokk da ngay bàyyi xel ni muy waxe ngay xool ligne boobu nga di ci jéem a jaar Sëriñ Tuubaa bi muy xamle boppam dafa wax moom mooy kan nu mu ko xamle néewul de moom Sëriñ Tuubaa doomi diw la déedéet dafa wax ni Abdullahi la wa xadimu rasulihi dafa ñëw ni man jaamu bi yàlla la di surgab ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu al abdul xadimu ahmadu ca tasawudu sigaar ba muy wax dafa wax ni jaam bii nga xam ne du dañ di sant boroomam te mooy ahmad di al abdul xadim man la waxe al abdul xadim di ahmad fii mu dikkaat ni qaala al xadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu daal ni jaam bii di liggéey yonente bi te moo di ahmad te du dañ mukk it di sant boroomam mi ngi wax fee mu ni yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu li xar baax mooy bari na lool fu muy tudd baatub alhabdul xadim xaalal xadimu yaqulu alhabdul xadim waaye jamono bu ne bayit ba mu ko wax fee bu ko waxaatee fii day maanaam mi day doon benn ba noppi ni mu ko waxee wuti loolu ci lu xar baax la ci waxi sëriñ bi yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu al abdul xadimu ahmadu fii mu ne qaala al xadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu fii mu ni yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu loolu ci ay xar baa xam la bokk muy mën na ko wax fukki yoon te saa bu ko waxee day bees ci yow yoon wu yees lay doon wax na ni man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi képp ku ma jorte ma doon kudul abdullah kudul jaamu yàlla waa nga jorte ma kudul surga bi yonente bi rek njuum nga loo ma jorte lu dul lii rek njuumte la wax ni fustu bi kaw nii abdahu xadima sun borom te xeel na ma ci nekk gi ma nekk di ab jaamam doon it kuy liggéeyal yonente bi xadima li abdihi alladi hawa taqdima di liggéeyal jaamam bi nga xam ni sunu borom daf koo jiital mu ni loolu rek ak taxele ci moom ak taxele ci man ma nekk di abdullahi doon xadimu abdihi mu del wax ni wajjahtu wajhiya ila al ilahi axdimu abdahu bna abdillahi sama lépp jël naa ko jox ko yàlla ànd ak nag di liggéeyal jaamam bi nga xam ni mooy ibnu abdillah naawiya nafi aqrabin wa ajnabi waaye nag ma yéene cee jariñ ku ma jege ak ab jàmbur bu ma sori ma al xadiisi wa ajallil kutubi wax na ni man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anni alxadim bi ma wana am mislihi kullu xadim foofu moom li mu wax foofu mooy ku jortu nag ne man nga ko liggéeyal façon liggéey bu mel ni bii ma koy liggéeyal sa njortu lii nga jortu dàq naa ko xamal naa la ni la nii ma koy liggéeyale képp ku jóg di koy liggéeyal rek lottu nga ci liggéeyale ko noonu lu ba tax xam la loolu it xam ko lu am solo la fii mu ñëw ñaanam gépp it mu tënk ko ci bëgg a doon loolu yi muy wax wajjih li allahumma fawqa ma urid fi l barri wal bahri wa jannibni l marid ta akuna xayra abdin wa xadim mun yàlla nag ma may lu kawe li may bëgg ci jéeri ji ak ci géej gi te musal ma ci seytaane ndax ma mën a doon sab jaam di liggéey yonent
li muy ñaan lépp mooy naa doon jaamu bi yàlla di liggéey kon dafa mel ni moom bi muy bëgg a doon jaamu bi yàlla bëgg di liggéeyal yonente bi amul dara lu mu tax ci gannaaw loolu mooy def hadaf bi loolu mooy li gën a rëy ci lu mu soxla mooy nekk jaamu bi yàlla nekk xadimu rasul xaj na ñun man na noo bëgg a doon taalibe bi Sëriñ Tuubaa waaye fekk na dafa am ñu nu jiitu woon ci taalibe gi ba muy naqari ñu nekkoon ci far yàlla dogal ay bànneex yu rëy fekk leen ci léegi bi loolu xasee am nit mën naa ñëw bëgg a doon taalibe bi Sëriñ Tuubaa waaye si taalibe bi mën naa am garanté wul na loolee waroon a garanté ndax kooka ba muy ñëw di soobu si amul lenn lu mu teg ci kanamam lu dul bëgg ngërëmul yàlla ak fas yéene doon taalibe bi sëriñ bi waaye gannaaw bu ñooña àndeek sëriñ bi far teraanga yi àdduna fekk leen ci mën naa am nit ñëw di dugg si ngir teraanga jooju te bu boobaa bi yéene ji sellul lu bari day daal yàqu ci la ko tax na jóg waaye sëriñ bi yéeneem mooy nekk jaamu bi yàlla di xadimu rasul amul lu nekk ci kanam dara newul ci kanam moo tax sëriñ bi doon na waxtaan ak murid yi ni leen man de nit ñi dañu ma bett ma wëlbati ko bett leen ñu wëlbati ko bettaat ma wëlbati ko bettaat leen te dootuñu ma bett bu ma ko daal di wax ne la ñu ma bette mooy ba may jóg di jëm ci sama borom séentuwuma woon picc topp ma ooma lu may geesoo gis mbooloo ci sama gannaaw waaye itam may la ma leen bette mooy ba ñu may topp yaakaaruñu woon fépp àdduna ma bett leen ak àdduna ju mat sëkk yoo xam ne duñ kuuti fenn daani waaye ñoom tam la ñu ma bettewaat nag mooy dañoo yem ca àdduna joojee ba fàtte yàlla ma leen taxoon a jóg daani waaye may itam la ma leen di bettewaat de mooy dootuma seexal kenn di ko tofal mbooloo waaye ku jub ma ne ci sa jiba ku jub rek ma ne ci sa jiba foofu la mujj def ceex ku jub ma ne ci sa jiba ba tey buñ xoolee dundam bépp ci ñaari jéego yi rek lay dox muy nekk abdullahi nekk xadimu rasulillah kasbiya tawxidun wa matxun linnabi li ma waxoon léegi ni abdullahi dafay wund rek laa ilaha illallahu gën naa leeral ci bayit bi mu wax ne kasbiya tawxidun wa matxun linnabi alayhi taslima gafuril muslimin sama paagu tef lépp mooy tawxid wéetal yàlla ginnaaw bi ma ko wéetalee ba yàlla di yàlla tagg yonent bi mooy ñaareelu tànk bi loolu wax ne diine ya tawxidu ilahi nnaasi sama diine mooy wéetal borom nit ñi bi sunnatil maahi ànd ak sunna si yonent bi kon mboolem xaside yi mu bind lépp génnul ñaari baat yooyu muy baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah te lii ñëw di ko firi si ci jëf muy nekk abdullah nekk xadimu rasulillah moo tax daanaka xaside gu mu doon bu koy tàmbali bu ne bismillahi rahmani rahim ni alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam la ca teg julli ci yonent saa bu ne bu sant yàlla rek julli ci yonent bi la ca teg alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu li yabin ala alkitabil mustabin maa jamii an niami daal ni ahmadu rabbi al azim ala kitabihi al azim mu ko waxee hamdan kasiran la yarim musalliyan la ca teg li ma jublu wax lépp rek mooy saa bu sant yàlla rek dafay daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci saas ba ca bu ñu xoolee xaside goo xool rek dafay amee maanaam laa ilaha illallah mbaa mu amee maanaam muhammadun rasulullah am na xaside gum tënkee min allawhil mahfuz